ak baay ñoo ko bokk gannaaw ga ci Alaaji Seck moom ko de dégg na ko yaakaar naa ci suñu tund wii nii kenn weerante wu ko mooy way jël Alaaji Ahmadou Bamba Yacine mi ngi naa Siraaju Diin mi ngi naay wax mooy xalifa waaye man mi nag ca laa bokk de ca nga bokk kay ca nga bokk kay waaw kii bëgg na siiw tur nag waaw moo tax ma waxal ko nga xam kan mooy Alaaji Yacine Siraaju Diin Alaaji Ahmadou Bamba Yacine waaw kay ak Adja Ulimatu Faatu mi nga xam ne moom moo nekkoon soxna bu njëkk bu Alaaji Abdoulaye ñoxate moo jur Alaaji Mor Ulimatu ak sëñ daam kon loolu lu ma ragal sëñ naa li mooy feeñ foofu ba tey ci la doomam yi ba tey ñooy Bamba doomu Cheikh Seydina Ali bi ña mu jur ba tey ñooy Bamba Alaaji Mor Ulimatu ak sëñ daam ndax Alaaji Abdoulaye ñoxate nit la woon koo xam ne yàlla daf ko dimbale woon moom itam ndax ay rakkam yëpp baayam dafa njabootal nu mu tuddoon di xaali huli bale de xaali huli bale dafa njabootal waaye rakk Alaaji Abdoulaye ñoxate yi mbokkatoon ndey ñëpp ko nanguloon ñëw nekkoon moom Bamba ñëpp ko nanguloon waaye Cheikh Sidina dafa am fu mu ko tegoon moo tax mu jëloo doomam bi da Adja Ulimatu Faatu dal ko jox moo jur Alaaji Mor Ulimatu mi nga xam ne mooy nekkoon njël bi xalifaam ak sëñ daam mi fi nekk nii tey ak Adja Faatu ba léegi nga xam ne moo nekkoon Taayib ci Alaaji Moodu Sëtu te kooku tey doomam ba tey itam mooy maire ba ndax doy li ma sa mbokk la yaakaar naa de Madiama voilà kon kooku ba tey mu ngi ci ñun mais maire Taayib luur la de waaw ba tey mu ngi ci ñun kon naka noonu Alaaji Asan ak Adja Ulimatu Faatu moom la ay Cheikh lañu woon Alaaji Asan Seck mooy Cheikh Sidina Ali maam Faatu Aminta moo yaayam Alaaji Asan mi ñu xamoon fii nii ci Daaru Salaam wanaar ak kër moo xaal yi neexoon na fa ba tey moom mooy rakk nag ci Cheikh Alaaji Seck ak Adja Ulimatu Faatu moom ñoom ñoo ko topp keneen ka mooy bàjjen Sëy Faatu moo juróon Yusufa Sëy Alaaji Laayin moom lañ ko joxoon Alaaji Laayin Seck mi nekkoon xam la laay ak Daaru Salaam wanaar kon lii mooy ñi nga xam ne mooy njaboot ak Faatu Aminta gi ak Cheikh Sidina Aliou Seck kar fa tabarakallah am na solo mbokk yi ma fàttali leen yéen a ngi seen rajo Pakala FM ak Thiénaba FM ñu ngi ci sunu ñaareelu partie émission bi nga xam ne dañ koy jagleel wàccaayu màggalu Cheikh Sidina Aliou Seck radiyallahu anhu màggalu Daaru Salaam wanaar muy nekk incha allah alxames bii di ñëw yemoo fukki fan ak benn ci weeru septembre atum 2025 ci Daaru Salaam wanaar ba tax na nag ni ñu koy baaxu at mu nekk tey nag dañu déplacé ñëw fii ci ëtt Cheikh Sidina Aliou Seck di Daaru Salaam wanaar parce que ne fii defee émission bu nu mel sëriñ bi ci loolu kon mën nañu wax ne Cheikh Sidina Aliou Seck lu baax ci réew mi loxoom ma nga ca waaw lu baax ci réew mi rek loxoom mu nga ca ndax li tax nga wax loolu sax ma la ci tontu mooy Cheikh Sidina Aliou dafa yomb doon ku daan fooba riche maanaam ku daan làq ay jarbaatam la ak ay bokkam ak ay taalibeem kenn ku nekk la xëy ci yow ak fa nga xam ne bu fa jaaree rek nga mel na nga war a mel nga baaxle daf koy def nga baaxle daf koy def waaye doomi soxna yi nga xam ne ñoom la bokkatoon gox bi itam ñu ci bët dañ ko ñoroon lool moo taxoon mu fekkoon doomam dugal ko jaamal mooy bàjjan Aysatu Faatu mi nga xam ne moom Cheikh Mouhamadou Lamine Abadan ñoo bokk benn ndey de Faatu Kane doon seen yaay mu dugal ko foofale ngir rek gën a yaatal lislaam waaw kay ak gën a feeñal ak bokk ak gën a feeñal ak bokk ak yëgante macha allah lu am solo mu dalde bàttale Xawa Jama mu jox ko waa jaamal gu ndaw jaamal sanc waaye joxul ko bay daam de kële yi joxul ko Alaaji Ablaye Cissé de Alaaji Aliou Faatu lañ ko joxoon bàjjan ay sët waaw bu Faas Maxtaar voilà amoon na ca ab doom sax gaañu na Tijaan waaye gaañu na mu jël bàjjan Xawa Jama bàttale ko ñu daj da ko Alaaji Moodu Caada moo jur seen xalifa bi te Alaaji Baba Xawa mu ñàkk fayda mi waaye am na fayda nag waaye nag dafa bëgg lekk lool waaye yaayam nga seet naa ne feeñ na foofu moo feeñ foofu de Alaaji Baba Xawa yaayam moo ko feeñal de feeñalul boppam de yaayam Xawa Jama Sëñ jàmbaar la de Sëñ jàmbaar la waaw yaayam moo jàmbaar rek kon nga xool ne Cheikh Sidina Aliou Seck nii la doon dundee dégg nga ci biir loolu mu def seede bu mag a mag ci waa Daaru Salaam Alaaji Omar Ndaw
ndax sama waajur wa jaar na ci daaraam ci di jàng ci jamono ba muy dund moom Cheikh Sidna Aliou Seck te bu ko joxee doon ndigal du am. dëgg la ak Alaaji Bachir Seck Alaaji Yaasi Seck Alaaji Yaasi Seck Alaaji Bachir Seck. jaar nañ Madina Nawen ci Alaaji Omar Ndaw dafa jàng boobu mu nga Madina Ndaw booba daal sa amagul. loolu de ñu bëri xamuñu ko. te loolu lu mat a xam la nag. ñu mën a xam ne ñu war a xam ne xiiroo ak ŋaayoo. xaju fi ci diggante kër yi diine yi xaju fi. xaju fi dañ war a xam ne lépp benn la. waaye Cheikh Sidna Aliou Seck doon na dem seeti chef de canton bi nekkoon Nioro. njabootam Maba Jaxu Ba bi. ba mu dëppee ba agsi nag pàkk bi nga xam ne mooy Daaru Salaam benn garab mu ngi ci pegg yoon wa jamono boobale leer ak seen Alaaji Omar Ndaw gi xeeñ ko mu daldi wàcc ci oto bi mu waroon. mu nga xam ne nag góor gu wax Baabu Ceebo mu daldi Baabu Ceebo daldi wàcc. Baabu Ceebo géwélam la woon. ab géwélam la woon boo xam ne nii moom lekk rek la fa péete woon nag waaw ndax bu dikkee Seydina Ali joxoñ ko nii ba rek mu demee ca boole meew maa nga fa dégg nga soow maa nga fa càkkiri ya ganaar yaa nga fa ganaar yaa nga fa bu ne niix ganaar gi daldi fux ne ko xam nga ne ko jëkk kaagu mu jigi bokkuñ de kuñ njëkkee ku mu jigi duñ benn de Cheikh Sidna Aliou Seck xool ci garab gi xool ci kaw asamaan si xool ci suuf wallaahi ne ko Mor Baabu la ko Cheikh Sidna Aliou Seck daan Mor Baabu mu ne ko Sekkaali mu ne ko doo dikk ma sancal la fii nii ndax fii de leer gi ma fii gis nii borom leer gi di ko àgg la ci yàlla dangaa ko loolu kon Alaaji Omar Ndaw nekk li ko feeñal Cheikh Sidna Aliou Seck ca la bokk waaw ca la bokk kay leer gox gi ma fi gis fii nii leer ak ko àggale ci yàlla Baabu Ceebo ne ko boo ma ko sancalee maag yow ñooy bokk nekk fii wala déet mu ne ko déedéet man kay suma Daaru Salaam wanaar ka doy na ma mu ne ko kon nag doxal ñu dem dëkki Daaru Salaam wanaar bàyyee kon dëkk bi borom voilà loolu moo dikk nag Alaaji Omar Ndaw daal di sanc ci foofa la moo tax Alaaji Omar Ndaw jumut de fam sanc foofa la foofa la kon loolu laa leen gën a mën a wax ci dunduk Alaaji Aliou Seck borom Daaru Salaam wanaar nga xam ne dund loon ngoo xam ne laa moo leen njëriñ yi yëpp ndax tey ci tey jii nii li alquran waxoon na wala si na jaahadoo fii naa la nahdiyanahum subulanaa wa inna allaha la mahal muhsinina la mahal muhsinina la moom a ci gën a ñor wa inna allaha la mahal muhsinin kuy def lu baax da sàmm diine li mu santaane kenn du la séen ci duñ tere ngay góorgóorlu ci yoonu yàlla wii ndax xeeti jihaad yi dañ bari dool na ngëb jaasi wala xëy rek da xeex mooy jihaad njàng ak njàngale jihaad la waaraate jihaad la suñ mag ñu baax ñii nag ñoom seen jihaad mooy at-tahlimu wa tarbiya jàngale ak yare moo tax kenn ku ci nekk gox boo féetee nun nga fa nekk benn nga am doole mën a sancal sa bopp dëkk nekk fa yaag say taalibe wala boo dëkk boo nekk rek loolu nga fa daan comme mel ne Alaaji Baaba Ngori Bo xam nga fu nekkoon dégg na ko njàngale mais duul moo sanc Ngori Bo dëgg la maam Nooru Diin bu sancigal ngoone duul na moo sancigal ngoone waaye tuddam jóg na fa Sëriñ Ceebo duul moo sanc Njaaw waaye tuddam feeñ na fa Alaaji Maalik Si sanc Tiwaawoon waaye njàngale Alaaji Maalik tax na moo feeñal Tiwaawoon keneen noonu Baay Ñas sancul Kawlax waaye njàngale ma moo tax rafetal ak yar ak jàngale ak yare moom la yàlla da wax ci alxuraan de wa inna allaha nag la mahal muhsinin ñii nii yàlla nee na maa ngi ñoom ñoo tegee loxo am na solo waaw noonu nga war a firee aay bi pour nga mën koy dégg ñii ma lay wax nii yàlla nee na maa ngi ñoom ñoo tegee loxo ci loolu itam gis nañu ne Cheikh Sidna Aliou Seck nekkoon na acteur développement waaw maanaam nee nañ daan na yëngu ci wàllum commerce commerce bu nu mel da koo def nga doon wut xaay wala boog daroon yor njaboot gën a ëllëg si biir gor su ne la lay yore yow yaa koy fàggul sa bopp waaw bu jaaree ci njaay ak njënd itam de xam naa lu mu mën a fàggoo rek li nga xam ne loolu la bëgg a def rek la ndax ku xam ne da ngay sancaan dëkk te sanc dëkk loxooy neen du ko def te mbooloo mi da nga xam ne ñooy ànd yow da ngay bàyyi xel nga dundal leen kon nag lépp loo mën a yëngu mu indi développement
rek dafa kon mën naa am jaar mën naa am jaar na ci de waaye ñaari wajaas rek laa ci xam. ñaari wajaas yoo xam ne mbirum commerce la. waaw. ba ci jëkk mooy Charlion demoon na fa. am na nag ñu da wax ne dafa am benn góor yàlla bu fa nekkoon moom loolu seet ndax mooy Sëñ Tuubaa wala di waaye man gëwuma loolu sax. ndax Cheikh Sidina Aliou Seck ku xamul fu ma teg tànkam la seeti Sëñ Tuubaa nekk loolu lu hump ci moom. duutoon daa kuy làmbatu. déedéet. waaye demoon na Charlion ba mu demee nag góor goo sant Ndiaye Babacar Ndiaye la tudd yaakaar naa ne. gisante na ak moom de xam naa nag waxtaan nañ moom sëriñ boobu. weccilante na ay secret it nag ndax comme ku baax moom taalibe moo ko war a dalal man naa gëm loolu wax dëgg yàlla. waaye nag ndax nag daf ko wéet ko gambaak xaatanut ko naa nga li gars yi day wax ci waxtaan loolu duñ ko waxee koo xam ne borom xel la ak ñi lay déglu dangaa sóoraale ñi lay déglu te respecté leen. ndax il faut nga respecté ñi lay déglu. waaw mooy dëgg. loolu mooy dëgg ci waxin. taalibe moo koy dalal Babacar Ndiaye moom la mën naa am Cheikh Sidina gisante na ak moom ñu ngi waxtaan. waaye Cheikh Sidina jëndee na fa ay pañey guru. indi ko ba mu indee jaay pañey guru yooya. waaye am na lu mooy waaj loo xam ne xaalis a koy def te ñëwagul. waaye waxagul nit ñi ne nii la wala naa la. loolu de xam naa ko ci yoon woo xam ne jël indi na marchandise pour commerce. ba mu ñëwee ba noppaleku mën naa am te déwénte mën naa am ab diir daal wala ku laal yi. jógaat na fi dellu jógaat jëm Fuuta di jaloon. Fuuta di jaloon maanaam Guinée ca Guinée. am na ñu naan it booba am na benn sëriñ boo xam ne moom la fa daa seeti Cheikh Pantamare bu kankang waaye may ba tey mënumaa dëgg loolu demoon na Guinée daal en tout cas. xaj na daje naa ay doomi soxna yoo xam ne mu ngi waxtaan ak ñoom. waaw day fekk becc lante ña sekkare ndax mag ñi noonu leen daan def. Alaaji Maalik daf daan seen góor yàlla yi di jëlee ci ñoom. Sëñ Tuubaa daf daan seen góor yàlla di jëlee ci ñoom. Cheikh Sidina Aliou Seck ba tey mën naa defee noonu waaye nag ba mu ñib si daa jënd na fa ay nag yoo sakkan indaale ko. ay nag jaay nag yooyu. gannaaw na ñaari yoon yooyu de guru ci loo xam ne marchandise la Cheikh Sidina amoon na ko jaay ko ak ay nag Cheikh Sidina amoon na jaay leen yeneen xeeti marchandise boo xam ne Cheikh Sidina daf ko daan commandé muy ñëw mu def ko muy bitig mbala magasin da ko jaay de man xaama ko man de loolu xam nga ñaari laa xam. loolu nag ñu ne la tawoon mu da ko def mu ngi waaj dem gànnaar ndax booba xam na Sëñ Tuubaa bi nga xam ne teel a bëgg war a dem jébbaluwaat ci moom nekkul Sénégal sax mu nga gànnaar te moom il faut mu dem xëy ji ndax diggante moom Sëñ Tuubaa moo koy xëccal boppam Cheikh Sidina Ali da ko gis ci leer waaye kon kii làmbatuwul ab sëriñ boo xam ne Charlion la nekk wala mu nga nekk Guinée ndax moo waxal boppam ne wallahi maa numtu mus xayaltu asxasawoo aw ka naami xuttaa xalat biha rusumi ne bu ma tuddaan da nelaw wala gam-gamle leeru Sëñ Tuubaa gi daf koy feeñu bu ca xase yeewoon nag Cheikh Sidina Ali nee na mënatumaa fexe ba nelaw leer gi maa gis ne nekk booba leeru Sëñ Tuubaa gi la moo ko def jasu moo tax Sidina Ali taalibe la boo xam ne maj suub la dañ ko ñoddi mu ñëw waaye du na ci coobare boppam la demee ci sëriñ bi daal la ko te loolu lu ma ta bàyyi xel la nag sëriñ bi ko tànnal boppam maj suub la ndax Sëñ Tuubaa moom la yàlla may goo xam ne moo xam ña ko war a mën a jàppale ci liggéey bi ak xoote bi kan ak kan la war a doon muy seet nag ay tànneef yi nga xam ne bu leen indee ci wetam def te ñoom dara bu boobaa moom Sëñ Tuubaa la mu bëgg dana ko am mais bul yaakaar ne comme Cheikh Sidina Ali dafa dem ci Sëñ Tuubaa pour coobare boppam comme noonu rek de ndax ba nga xamee dem na ci Sëñ Tuubaa jébul yi bi mu nitee ay bokkam ñu bëri ñu ngi ko wax xaram la ndax tijaan la woon ndax Alaaji Baasin Mbàkke moo ko njëkkoon jox yu daaw tijaan moom mooy salaatu faatihi Alaaji Baasin Mbàkke moomu Alaaji Abdoulaye Niass moo ko joxoon wirde wi li jaasaaloon ko kon loolu ñu wax ko nit ñi mu leer ci seen bopp yi dañ ko war a xam Cheikh Sidina Ali maj suub la Sëñ Tuubaa moo ko ñoddi mu ñëw Sëñ Tuubaa yi li tax mu ñoddi Cheikh Sidina Ali Seck Cheikh Sidina Ali dafa war a am dooñ wu mag a mag wala waaru wu mag a mag woo xam ne daf ko war a bàyyi ci hooteeb Sëñ Tuubaa bi Xaadimu Rasuul Cheikh na si Ahmad Bamba moo tax yàlla boole leen ñoom ñaar moo tax leeral Sëñ Tuubaa gi daf feeñu Cheikh Sidina Ali Seck na fa mu nekk macha allah mu ne la wallahi ma numtu mus xayaltu asqasawo aw ka naami xuttaa xalat biaaru suñ bu mën a gam-gam le rek leer gi del delsiwaat Sëñ Tuubaa nag xam nga Cheikh Sidina Ali man nee naa dem na Charlion jël na fa marchandise jaay na ko marchandise banque bi xaalis baa nga fi demoon na Guinée xaalis baa ngi fi comme Cheikh Sidina ba mu bëgg a aji Màkka xaat mi mu ko bàyyee leeral pour waa war a aji Màkka
ñetti téeméer la aje màkk ñetti téeméer booba xaalis aji màkk ñetti téeméer ñetti téeméer dërëm laa la wax. boo xaalis bi la ngurdu la wala CFA la. waaw ngurdu la. jamono kii la. Lamine Gueye ko bi wutoon ko Ngalandu Diouf waaw kay Ngalandu Diouf xat moom buñ bàyyee ba noppi gerte janduñ ko xat moom naroon a aji màkk gerte janduñ ko xam naa dafay tombé même 1900 xam naa 1915 ak yooyu daal ci laay toll 1915 waaw ndax Daaru Xuddoos la nekkoon Daaru Xuddoos la nekkoon waaw voilà bon day raa ba ay sàq daal def gerte ga ci sàq yooyale ba diwén sa mu boole ko la mbay ren ak mbayam daaw ma daal di ko jaay moom man ñetti téeméeri dërëm moom la aji joxoon moom la aji ji Màkka waaye ci sëñ Tuubaa ma maj suub la mu jël na xaalis boobu nga xam ne moom la jëlee woon ci commerçant ga nag waajalee ko nag dem te sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ndax fii ba gànnaar mbooloo la war a àndal moom daf ko waajalee woon noonu dañuy dund te war naa yóbbul sëñ Tuubaa addiyee joo xam ne mu jaay gànnaar dara new moom lay teg ci loxoom waxtu bi daanaka jeex na ñu ngi ci suñu njeextalu émission ñu waxtaanee Cheikh Seydina Aliou Seck ndax pare ngeen yéen ñi nga xam ne ay sët ngeen defaral ko ab résidence ndax itam ci bagage Cheikh Seydina Aliou am na yu fi des yu mel ni ay yéreem wala ay gaalam wala ay dàllam ak yooyu pour ëllëgi si biir ngeen mun koo defal benn bërëb boo xam ne dana mujjwaat nekkaat njàngale waaye itam xirtal ndaw ñi ci kan mooy Cheikh Seydina Aliou Seck fu ngeen toll ci projet boobu. waaw wutal ko makkaandee fii ci Daaru Salaam Waraar moom def nañ ko ba pare. waxuma ne tabax nañ ko da xam nañ barab bi. daaw lañu ci noor bi passé nii. lañu ko xalifa bi jox Alaaji Abdou Salaam Seck. am nañu ñaari parcelles yoo xam ne ñu ngi waajal def fa kër ak Cheikh Seydina Aliou Seck. ba commencé nañ ko dajalee xaalis boo xam ne boobu moom mu ngi fi tëdd. ci foofu la jëm ci kër ga la jëm résidence ngeen koy def. waaw résidence lañ ko def. buñ tabaxee nag ba noppi nag ay dalukaay ba noppi nag. dañ xool nag fa nga xam ne nii ay déeg la yoo xam ne jeexiti Cheikh Seydina Aliou Seck dañ ko fa def. ci liñ ci jot a yor. ndax ay yéreem de moom mu ngi fi. am na lu fi nekk ba léegi. waaye ndax Cheikh Seydina dafa daan joxe rek nag. waaw bëriwul nag jeexital. waaye nag am na yu fi ne wax laa ko leer ndax. borom caméra bi sax man naa nga caméra lii nii gis nga li nga gis nii li nga naa gis nii mbindam Cheikh Seydina Aliou Seck téere yi mbindal la boppam mu ngi fi lii loxoom la bii mooy wakil mooy mbindam mi Cheikh Seydina Aliou Seck comme yu mel nii nag mën nañ ko am dañ ko photocopier waaye photo bi original bi ñu ngi fi maa ko photocopier nii waaw ah macha allah mu ko mënoon a bind tabarkalla waaw nii la waaw mu ngoog ba léegi rek yéen ngi ànd ak rajo Pakala FM ak Thiénel FM ak lenn ci jeexitalu Cheikh Seydina Aliou Seck maa dum to sa naf si fulaanu xayran bi sa ilal la si xobi daa waaw nga xam ne Cheikh Serigne Touba ci la ko taalif léegi ñu jeexal waaw léegi ñu jeexal léegi am nañu taxaw ngéem bu ba dëgër ne gàmmu màggal ay biddaa la siyaare ji ay bërëb ay yooyu yëpp ba mu jur toog coow ci àdduna bi lu nu mel yan kàddu nga ciy dénkaat njaboot gi parce que ñu jeexalee fa am na solo loolu léegi ku koy wax ku ne man li ma wax mooy kasabta maanaam ay nar la ay nar la waftarayta yaa ngi duudalit ay fen iftira mooy nga sos ay fen iftira al kasib moom laa jàpp ne moom la ndax it yonent bi sallallahu jamonoom ak nam doon dundee ak fam doon dundee waxuma ne bàyyi na dara de ndax bàyyiwu dara ndax alquran mënuñ ko xam bam jeex maa faratnaa fil kitaabi min shay alquran nee na sàgganeewuñ dara ci téere bii luy ñëw ci àddina rek alquran wax na ca téléphone alquran wax na ko ku la bëgg a indi téléphone nii fu ko alquran aaya wax dana ko mën a wax mais da koy liyaar rek mu nga téléphone amul ci alxuraan ordinateur amul ci alxuraan te alxuraan nee na maa faratnaa fil kitaabi min shay nam amee ci matériel ak dundinu àddina noonu la amee ci wàllu diina yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñun mënuñoo joti ci moom ña ko gisoon mënuñoo joti ci ca ñoom waaye mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo fi wuutu wante ñëw ñoom ci ñoom la ñooy jàpp ñu xamal ñu kan mooy rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ñu ne comme que noonu la nag bis bi yonent bi ganee àddina de bu jotee ñu dajale nit ñi xamal leen rasulullah nan la doon dundee lan mooy ay jaar-jaaram lan la daan digle melokaanam naka la woon de loolu dafay baax loolu mooy ci saanal gàmma ku ñëwam malikul musafar
Abu Saïd Kawkabri te Irbil te réewu Iraq moo njëkk a gàmmo loolu dafa war a tombeeg xam naa 700 daal juróom-ñaari téeméeri at ci hijriya taarixu hijriya bi foofu la war a tombeel kon daanaka dafa tombee feeña Cheikh naa Cheikh Abdou Khadir Gaylani kon foofu la gàmmoo déroulé ba ak si ñun waaye yonent bi sala ba muy dund def daan xoor altine ci Madinatu Munawwara waaye dul ci Makka laajoon nañ ko lu tax naa mu ne bis ba ca laa ganee àddina muy benn kon foofu ni mën a safa sukkandiku gàmm ñu lu yónni bi daan def yow boo ti jotee da nga dee xool déedéet waaw doo dee xool rek kon yónni bi fonk na boppam kay bay xool bis bi nga ne àddina yow mi nga xam ne da ngaa bëgg a defar ci yónni bi du la jàll nga xool kon yow mi maa déglu ak foo mën a doon kon bu fekkee yónni bi kay jalal na la kon daal xool altine bu jotee na ko yónni bi daan defee loolu mooy dëgg di mooy dëgg kay voilà muy benn ñaareel ba yónent bi ne bisu altine ci lañ ma yónni waaw léegi bu nit ñi del siyaare da woote ay nangam da woote ay cant waaye yónent bi nee na bisu altine ci lañ ma yónni yaakaar naa bis bi alxuraan njëkk a wàcc ci rasulullah bu ñu màggal bis gën a yow booba muy benn ci altine de ba tey yónent bi nee na ci bisu altine laa génn Makkatal Mukarrama bisu altine laa xaasi fii ci Madina Munawwara nga xam ne mooy daarul imaani wal hijra këru gëm yàlla gi ak këru gàddaay bi kon lii yëpp yónent bi nee na am naa ko ci altine moo tax ma da xoor altine ci wa fi yami isnayni wa fi yami isnayni loolu la wax da ko baamtu la bëgg a xam ne mooy yàlla mën na ma caa defalaa leneen loo xam ne mu ngi ñëw ci kanam ci biir addina ci la gaañ kon nag bu fekkee yaa ngay def ay cant wala ay màggal ci bis yi nga xam ne nii sa baay moo fa wàcc liggéey wala sa maam wala sa sëriñ nangam waaye bis bi yónni bi wàccee liggéey kat kon moom xanaa yaakaar naa jar nañu màggal ko kon nag yii yëpp yi sosu la kon daal layal ko jafewul yónent bi waxu ca dara dafa am loo xam ne alquran waxut ko yónent bi daf koy defal boppam mais waxut ko ndax bu ko waxee dafa nekk lu ñu sunnaal ndax yónent bi ak l'islam dañooy fàggu ëllëg moo tax yónni def mekk waaye yónni moom daana def lii ci bisu altine kon nag loolu gàmmo yaakaar def lii moo gën a xoyam da xoor bisu altine fu mu jotee te nako yónni bi daan defee kon nag ñu wax mbiri gàmmo nii fenn lekk ceebu jën léegi siyaare bàmmeel ñi nga xam ne ñu ngi ci wax naan ñu ngi ci wax yeneen wax yoo xam ne daanaka yu nit mënta wax ci rajo la ankay boo demee ci téere bi nga xam ne moom mooy Ibnu Kasir wala nga dem ci minhajul muslim li Abil Bakri al-Jazairi yi soo fa demee boo ko liiree da nga fa fekk ñu defal la siyaare xubur mooy siyaare yi bàmmeel siyaare bàmmeel kenn mënu koy bonal kenn mënu koy bonal de ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moo wax ci hadis ne dama leen teddoon ngeen dem de siyaare ji bàmmeel laqad nahaytukum an siyaare xuburi lakin an fasaruha fa innaha yusakkirukumul mawt waaw lii kay dal gënu koy leer lu leer la dama leen terewoon ngeen dem siyaare ji bàmmeel waaye léegi digal naa leen ngeen dem de siyaare ji bàmmeel ndax dañ leen fàttali dee ndax yaakaar naa ki nga xam ne da nga ko xamoon wala mu doon sa sëriñ wala mu doon sa waajur de sa baay wala sa yaay nampala daan la dundal nga dem ba tiim ko yaakaar naa ne bu fàttali ko dee yaakaar naa kon sa iman des na mën na laa delloo si waat ci yàlla kon nag nañ dem siyaare ji ko waaw dem nga rek nag dem ne fàttali ko dee rek doyut de alquran moo ñu wax ne wa wasayna al insana bi walidayhi bu fekkee ñaari way jur yi la ñaari way jur dafa yóbbaale sa sëriñ ila axiri mooy alxuraan moo ñu jàngal na naka lañ mën a ñaanalee ay way jur waaw yaakaar naa aaya bi alxuraan bi élimaan nu ko waxeeti waqul rabbi irhamhuma kama rabayani shaqira rabbi irhamhuma kama rabayani shaqira seeta yàlla ni mu la jàngalee yow loolu xamuloo ko woon ne noonu lañ war a ñaanalee ku wàcc liggéey moo xam sa way jur moo xam na sa sëriñ yow yàlla maa ngi naan nga yërëm leen ñoom ñaar ñi nañ ma yërëmee woon bañ maa yar ma nekk tout tànk ci seen loxo waaw kon kay sa sëriñ it mën nga ko ñaan ne ko yow yàlla maa ngi laay ñaan nga yërëm suma sëriñ bi comme na ma suma ñëri way jur ya yërëmee woon ba ma nekkee tout tànk ci seen loxo ndax alxuraan bi ñu jàngale bul ko riic fenn rek riic kon sëriñ bi wala way jur yi nga xam ne dëddu la mu ngi ci biir baam ni mën a def tawasul ci moom man ngay dal dem ñaanal ko ñaanal nga nii lañ la ko soriha digalee li soriha jàngale loolu laa laay wax de waaw wax ma ndax defoon naa ko Tuubaa Mbàkke mooy siyaare xabru sëñ Tuubaa bi Xaadimu Rasuul keroog histoire la bëggoon a doon man Serigne Cheikh Daal mii da wax ak yéen ndax damaa laxasoo suma kaala gi
ndeke waa ji mu maa xool pour kaala gi ma laxasoo xañ na neexut ko ci jamono booba ndeke mu maa xool bàyyi xel si man ma jàkkalee xabru Sëriñ Tuubaa bi Xaadimu Rasuul ñaanal ko wëlbati ko jox gannaaw nag sëriñ xabru bi jublu penku nag mu ne lu tax may def loolu nag yow sëñ bi yow jóge ni nga seet nga def kuy dikk ba ci baro Sëriñ Tuubaa bi da jox Sëriñ Tuubaa gannaaw ma ne ko yow xanaa jàngu la mu ne ma fii nii laajte bi xam-xam ma ne ko dit xam ki fi nekk ni xam-xam a tax ñu topp ko di keneen histoire la bëggoon a doon li ma laa wax ne nga bàyyi ci xel bu baax niñ la digalee nga siyaaree ko nii noonu nga koy defee mooy boo dikkee ki ngay siyaare wala ki nga war ñëw pour ñaanal ko jàkkaarleel ak moom kon yow ca xarfa ba ngay toogee jàkkaarle am yaa xam ne looy jàng waaye lu ci gën alquran man xaama ko ak salaatu ala nabi gannaaw alquran ñaanal ko yàlla njéggal ak yërmande boo ci paree jeexa gudde wëlbati ko jox ko gannaaw moom ki nga xam ne moom nga ñëw da ko siyaare boo ko joxee gannaaw nga seet la ngay jàng yaa xam ne lu mu doon waaye bu alquran da ca bokk ak salaatu ala nabi ñaanal la nag ni nga ñaanalee kii nii nun nga war a ñaanalee nag way dawlu yi yëpp nag ndax moom am na ay wayjur comme mooy sa wayjur yow waaye sa wayjur wii am na ay wayjur kon nag ñaanale kon jur yi yëpp nag boobu tomb moom ngay def boobu mooy dixième nuqta bi dixième point bi boo pare na ca loolu la ngay si na li nga mën a jàng ci alquran wala li nga mën a jàng ci salaatu ala nabi ñaanal yow sa bopp na yow mi def lii nii la ñu siyaare loolu mooy siyaara sunna waxtu wa jeex na ñu ngi lay gërëm noonu mooy siyaara sunna kon ki ñu doon def waxtaan ci moom mooy Cheikh Sidina Alioune Seck fàttali ñu bis bu màggal ñu ngi koy invité ñëpp la 11 septembre mooy alxames bii da ñëw incha allah mooy màggal gi yéen ñëpp ñu ngi leen invité bu kenn wax ne man ci yaan laa ñun ñëpp ñëw képp fu kàddu gi àgg rek ñu ngi leen a xoo incha allah yéen ñëpp kaar fa tabarakallah ku dikk rek comité d'organisation bi boo jokkoo ak ñoom day la xamal fan nga war a jaar yi ba ñu dalal la foofu su fekkee rek fee mën a yàgg soo fee mënta yàgg da nga bëgg a siyaare rek dañ la boole ñoo xam ne ñoo laa giide nga dem siyaare ñi nga xam ne ñoom nga war a siyaare kon ñëpp ne nañ ci bàyyi xel te ñëw ci jàmm waaw ku mënta ñëw itam ba tey nga jàppale ci ñaan jàng alquran karim salatu ala nabi yi nga jàppale ci loo man rek incha allah yéene ko Cheikh Sidina Alioune Seck te bool parti sa sëriñ bi nga xam ne moom nga jébbalu mbaa moom te moom nga ñaan wir da ñoomu neen ñoo bokk wama salika alay bi hasisin waaw dara jëfewu ci yàlla suñu borom subhanahu wa tabaraka ki leen doon defal waxtaan seen mbokk la seen xarit Mujibu Rahman Serigne Cheikh Daal Seck Yaasin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu